booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman hamdi wa sukuri liman kulli bihi sara lahu ridan dona suxtin inda sarsara lahu sanai wa ridwani bila sakhatin مسغاد لي من بني دايما أنصارا لله كل لدى الأكبار مكرمة من أتانا وفيها جم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة فارخوا الدارين أو سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة فارخوا الدارين أو سارا. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdou Modou Mbenda suñ borom yokk ay leeram bu baax te taas ñu ci barkeem bu ngeen gisee jataay bi xam ne am na lu ko waral muy bis bu mag bu Cheikh Ibrahima Loum di amal di ko defal way dawlu yi ginnaaw avant ñu egg si Cheikh Ibrahima di sant Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xamante ne yëkkati na xasida yi léegi ñu di ko waajal bis bu mag bu ñuy amal àllarba bii di ñëw bu delsee ci kër Cheikh Ibrahima Loum moo waral jataay bu mag bii tey kon dañuy laaj war Cheikh Ibrahima bis bi nga xamante ne nii yaa ngi ko dëgmal te yàgg ko woote ñu yàgg ko wuy si nan la ko waaje ak bis bi fan la jóge ba yegg si fii tey kon sëñ bi kàddu gaa ngi noonu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. ndax bis bi gannaaw bañ delloo njukkal Seexul Xadim moom mi nga xamante ne moo jàppoon sunu maam Serigne Ibrahima Loum ak Serigne Modou Loum jébaloon ko Serigne Mbacké Bousso boobu Serigne Moulay la ko jébal boobu Serigne Moulay Bousso mi ngi njaareem ñu ngi ci yoon woowu lañ sosoo Serigne Touba moo jàppoon sunu maam jébal ko Serigne Moulay Bousso boobu Seexul Xadim mi ngi Buxatul Mubaraka sunu maam tarbiyoo fi ci kanamu Serigne Moulay daana wax ba taay ci sunu kàddu ne dem naa ci Serigne Touba Serigne Touba daana mel nangam ba taay sunu maam wax nañu ko bu baax a baax. bis bi nag bi yàlla dogale ay waajur yooyu jiitu ci li sunu waajur wu góor di Serigne Aliou Loum ak ay magam ñu Serigne Thierno su mboolem famille bi ndax buñ jógee ci lim xëy na duñu matal ñu amoon pas-pas taxaw di leen ñaanal loolu nag biñu dikkee ba xam ne lii kat lu baax la te xam ne lu baax moom daa war a yaatu ci lañ delluwaat si sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Fadel laaj ko ndigal yi yoone ci mboolem xeetu Seydina sallallahu alayhi wasallam mu ne am ngeen ci ndigal loolu moo sabab maanaam bis bi bañ ko tàmbalee ba léegi mbooleem ñi ci xamul sax ñoom ci gën a am pas-pasu ñi nga xam ne ñoom lañ xam kon Serigne Birane bis bi waajur yee ko tàmbali bu agsi ci sunu loxo ñu ànd ko ak mbokki ji yi xam ne ñoom lañ ànd liggéey bii nii ak mbooleem ñi teewut loolu mooy sababu bis bi. loolu xam naa dana doon lu jafe lool ci takk bi ndax li ma la wax rek maanaam ren mooy 17e édition ci biñ ko yaatalee ak léegi fukki at ak juróom-ñaar ndax ku mel ni Serigne Moustapha Sey waajuram ak sama waajur ñoo ko àndoon boo ko xoolee boole bis bi ba mu tàmbalee léegi Serigne Birane ëpp na ñaar fukki at waaye nag mënuñu la wax carrément date bii rek lañ ko tàmbali woon ci at moom nanga waaye rom na ñaar fukki at di wéy moom loolu bis bi rom na ko kon foofu itam bu dee question bu mën nañu taxaw foofu rek. xam nga sëriñ bi lu baax moom daa war a baax te du baax ne lu gën a ko gën bis bi saa buñ ko dëmmalee maanaam yëg-yëg biñ ci am ak pas-pas biñ ci am ñu ngi seeree suñu borom ne mënuñ koo wax ko fuñ toll ndax loolu la ko waral mooy dañ ca amoon yéene aw ci waajur yi te yàlla dogal yéene jooju ñu amoon suñu borom dafa ñu tawfeex ba mu mel ni suñu borom nangu na ko
ndax waxtu wane bis bi la tàmbalee ci njàngum alxuraan ba yem ba weeru teero ba léegi am na kilifa yoo xamante ne nii tàmbale nañ seen njàngum alxuraan di ko def te ñun ñooñu amuñ luñ leen fayee waaye lan lañ yëg seen diggante suñu borom mooy xam nañ lii lu baax la lii jëmi suñu borom moo tax ñu koy def ñoom ñu am ci taxawaay ba xam ne maanaam ñooñu ko gën a bëgg te xam nañ ne lan mooy yitey bis bi rek mooy alxuraan ak xasida te ñoom waxtu ne bu weeru teero dañuy woo sax dañu ko fàttali kon nag yow mi xam ne yow la yàlla natoo mbir nga di ko woote suñu dee ba diñ la ci soññi gën la ko bëgg kon yow ban taxawaay nga ci war a am maam yëguñ ci lu dul sëriñ bi maam lépp it loo ji mën a dégg rek fu mu ci montoore maam sëriñ Tuubaa lañ ci yëg ndax xam nañ ne tawfeex gi ñu ci am bu di ko taxawee moom jëmi sëriñ Tuubaa la tey ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne maanaam mooy sunu buntu sëriñ Tuubaa ndax dama naan luñ ciig njaag mooy njaag sëriñ Fallou mooy sama baay mooy sama sëriñ mooy sama xarit lépp lu ma mos a dëmm ci ada su ma nee dugal wallaahi alazim dama koy song te musuma song loo dara ma song ko am ci échec bis bii Serigne Moustapha Sy mën a seede tolloon na ci jamono xam ne maanaam dañ ki tàng sax mu ñaari cafetière café te bis bi fi mu ne nii maanaam toll na fi yii woo xamante maanaam kenn mënu la wax ni mu toll te yàlla ngi defal tawfeex dañ daa dem ba pare di am ay xéewal yi des yàlla dogal na li ñu yor ci wërsëg xëyu ci waajtaay bis bi kon loolu mooy luñ nangu te waxtu wu ne liñ ciy jàng ci alxuraan waxtu ne da ngay fawqa daaw rek ñaar fi kamal juróom-ñaar mu ngi ciy jàng muy 2024 bi am nga sama maam ci doomi aadama yi la bokk te ci jullit yi la bokk waaye taalibe Sëñ Tuubaa yi la bokk te Sëñ Tuubaa nangul na ak taalibeem kon duñ mën a yéene sunu maam yi wàcc nañ jullit yi des ñu xamut innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum la sunu borom wax kon ñun dañuy fab ñaan yoo xam ne sunu waajur la tàmbalee woon nag ñu jël ko jagle ko xeet wi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax ñun mënuñoo génn xeet wi te suñu maam mënut a génn xeet wi kon suñu maam dañ ko yéene aw yiw bàyyi ñi ne jullit yi des kon day des kon dañuy généraliser yéene jooju maanaam mu daj jullit yëpp boo ñu tudd aj jullit sax yàlla nañ ci xewloo waaw loolu foofu lañ ci toll pas-pas boobu lañ ci am moo tax nag maam yëguñ ci lu dul suñu borom waaye yëguñ ci it lu dul bànneex boo xamante maanaam mënuñ koo nat fi sedd fi mu toll ci sunu sedd sunu xol di jaajëfal baax sunu sang yi tedd yi xëy ñoom lañ bokk jiite bi gannaaw bañ jiitalee Cheikh Mouhamadou Fadal Bousso rek mën ni teg Serigne Cheikh Mbacke Pakala Serigne Cheikh Mbacke Gaye moom itam doomi Serigne ma ñaaw Gaye la moom Serigne Mad Lamine Gaye di jiite itam bu baax a baax Serigne Ousseynou Cissé moom it yàlla na ko sunu borom yokk ay leeram te tax ci barkeem mu ko ku baax ku bis bi ñoroon lool koo xamante ne ba dara doonu ko dara di daa fab alalam lu ñu mës a soxla ci ay ci xëy wala ci dem day na xoolal noo ko bëggee bu saa soo ko mënee kon Serigne Ousseynou Cissé mënuñ ko fàtte mu ci kaw suuf di ñaanal rakam yi xam ne moo fi nekk muy Serigne Cheikhouna Cissé moom itam taxawaay boobu rek la am di sant baax Serigne Fadilou Bousso jantul Firdawsi gële ci yoonu tali bu bees moom it sunu xarit la day ànd ak ñun bis bi ak Serigne Mamour Sarr bu Touba Kerñang ak Serigne Cheikh Lo Sey bu Touba Mbal moom itam Serigne Daara la di siyaar tam bu baax a baax Serigne Mokhtar Sy kenn ku ne xam ko moom itam sunu diggante ak moom ci daara jëm yor waaye di waxtaane Serigne Touba dëkk fële ci Daaru Minam waaye di sant bu baax a baax ku mel ni Serigne Moustapha Lo di sunu xarit moom itam nekkoon tuuti daara Serigne Cheikh Mbacke Pakala ak Soxna Amilo di sant bu baax Serigne Omar Diop moom itam nekkoon yoroon daara fi ci jantul Firdawsi moom itam ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax di sant baax Serigne Modou Mokhtar Diop di sunu xarit di sunu soppe di sunu wóolëre waaye di sant it waa kuréel Sam Kóllëre muy Safetun Amaan ndax dama ciy bokkoon te yàlla dogal ñu itam bi gisee communiqué bi léegi bari na sëñ daara xam ne ñu ngi ci Sam Kóllëre boobu noonu tàmbali lañ seen njàngum alxuraan bis bi maanaam mënu sa wax dayo bi mu toll jërëjëf di sant Serigne si Jili Mbacke moom sëñ Mamour Pakala ak Serigne Abdou Samad Mbacke moom sëñ Mamour Pakala ak Serigne Abo Bousso moom itam moom sëñ Sidi Moulay ak Serigne Sidi Bousso moom daa mel ne bu ñu duggee ci lim rek du sotti waaye dañu xam ne mbooleem umma di Seydina Muhammad yi daal ñu ngi ceeg ñoom rawati nag njabootu Sëñ Tuubaa gi muy ci seex yi muy ci sang yi ñëpp dañu ànd ak ñun bés bii muy góor ñi ak jigéen ñi kenn mel ne bu ñu duggee ci lim rek mën nañoo manqué le waaye xamal ne daal mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi wala seexi Sëñ Tuubaa yi bis bii dañu ko ànd ak ñun te ñoo ñu gën a bëgg sëñ Mamour Bousso Baye Fall maa ngi koy siyaare baax a baax ci Touba gi de di siyaare Serigne Cheikhouna moom sëñ Sidim sëñ Moulay mel na ni conférence moo tax Serigne Abo Bousso sëñ Sidim Moulay moom sëñ Mbacke Bousso moo war def conférence boobu noonu ci bis bi insha Allah taala kon bis bi daal sëñ bi maanaam man mënu ma cee wax ndax maanaam yëg gi ma ci yëg suñu borom mooy yéeme am nga ci yëg-yëg moom waaw yëg gi ma ci yëg suñu borom moom laa ci yéem te it li ma mën a kitaabu suñu taw mooy dara ñuru ma ci lu baax dara ñuruma ci lu baax maam tey jàpp naa li ma ci def itam ak li ñu ci def maanaam ñun ñoo ci bokk yem ñi ñu xamul sax ñoo ci gën a am pas-pas ñi ci nekk kon mbokk yi kon jërëjëf mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di wax ne ñu ngi ànd ak Waarwi TV ànd kook Serigne Bassirou mi nga xamante ne mooy suñu cameraman bi ñu ngi koy ñaanal tawfeexi Serigne bi di ñaanal bu baax wax dëgg Cheikh Ibrahima ku la dégg ni ngay waxee xam ne yëg-yëg nga am ci bis bi ñu ngi lay ñaanal tawfeexi Serigne bi ndax ku tedd ki moom ku tedd ki moom mooy yeyoo loolu
te ku ko lebal ker mu fay la guddi yow mi tànn bis boo xamante ne ñi jiitu ji ñoom doo nga koy defal te yàlla rek tax yàlla la nga ci dajeeg tawféexi sëriñ bi. kon sëñ Mamor mi nga xamante ne nii wala Cheikh Ibrahima ay wóllëre lañ te ñoo daan ànd bis bi ba mu commencé ba léegi ndax ku dégg Cheikh Ibrahima ni mu waxee ne bis bi bañ ko commencé def léegi mi ngi toll si 20 fukki at kon loolu lu yàgg la kon dañ koy jox mu dikk si soloy bis bi sëñ Mamor soloy bis bi ak maanaam ñi nga xamante ne nii ñoom lañ war a woo ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñi jotaay bi ñëpp di leen jaare bu baax a baax di am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ne wax dëgg yàlla am nañ ko fii ci kër sëñ Ibrahima Loum muy woote bu am solo bi nga xam ni mooy bis bi nga xam ni naka jekk at yi yëpp ñu koy woote muy ñaanal way dawlu yi sëñ bi daan bis bi ni la ko sëñ Ibrahima Loum waxee rek wax dëgg yàlla noonu rek la demee yëg-yëg boobu bii mu ci am rek moom lañ ci am. mel na ni itam bañ ko dalee woote ak léegi jàpp na ni 20 fukki at waaye ëpp na ko ndax loo xam ne ci ay waajuram la ko jëlee ay waajuram jëlee ko ci maamam kon bis bi mel na ni bam dalee am yàgg na waaye jëm mii moom sëñ Ibrahima mii moom 99 bi mu tuxusee fii ci Jannatu Firdawsi ak léegi mi ngi koy amal bis boobu kon jàpp naa ne 20 fukki at yooyu da koy ëpp fuuf bis bi nag dayo bi mu am yaakaar naa ne lu ci bëree bëri sëñ Ibrahima leeral na ko dafa génnul ñaanal way dawlu yi ndax yàlla suñu borom dogal na ñun ñu ne ci kaw suuf di dund te ñooñu ñoom seen jëf dog na te ala kulli alin ñaan yi leen di ñaanal da leen di fekk foofee ñu tëdd te mel na ni itam dafa day war teef ci jullit ñëpp loo xam ne maanaam jullit ñi ci kaw suuf ñëpp buñ ko defutoon ñëpp maase nañ am bàkkaar waaye bu ko ñenn ñi defee. yóbbaale nañu ci des. jërëjëf. te itam kenn ku ci nekk jàpp naa ne doo julli mukk te defaloo leen ko. waaye nag woote bis bu mel nii ak liñ fiy wàcc ci kaamil alquran. ak li nga xamante ni dañ koy daj ci ay bernde. ak ñi nga xamante ni maanaam dañuy def ay salaatu ala nabi ak ñi nga xam ne dañuy jàng ay xasiday Sëriñ Tuubaa yi ci ay lim yu takkoo takku. di ko envoyé sëñ Ibrahima mii mu koy bind lim yu bari la te loolu yëpp kenn ku ko def ku nekk da ngay ñaan yàlla suñ borom nangu ko jël yool ba jotli ko ca ruuxu way dawlu yooyu muy la am solo kon ñoo ngi ñaan daal ci barkeb Sëriñ Tuubaa bis bi ñu dëgmal ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom yóbbu na ci jàmm ñu defee ko nañ ko daan defee. dëgg la sëñ Mamor bëgg naa nga ñëwal ñu ci bis bi. ban heure ngeen ko bëgg mu daal di tàmbali ak ban heure ngeen bëgg mu jeex. waaw loolu ci programme boobu. incha allah bu ñu xëyee. waaw incha allah 8h. waaw fas nañ yéene mboolem daara alquran yéen ko daan seqal. comme ni ko sëñ Ibrahima Loum limee xanaa dañuy bañ a limaat mu gën a muy gudd. waaye sëñ Moustapha Sey mi nga xam ne sëñ daara la. te njàngam alquran mi ci loxoom lañ ko teg moo leen jiite. sëriñ Saliou Nger mi ngi fi. moom itam moom lañ teg programme mi ci njàngum xasida mi. bu ko defee wàllu programme li nga xam ne mooy xéewal yi. ku mel ni sëriñ Baye Moulay Diagne mi ñu feggool moom itam dinañ ko jox kàddu gi. mu soññee ci turu daayira bi nga xamante ni mooy daayiratu waqfu lillahi ak mboolem daayira fédération yi wala sëriñ daara yi nga xam ne jigéen na feggoo nañ ak ñoom waaye itam bis bi ñu ngi ko yëgal ñen ko daan baaxoo àndal ci wàllu daayira yi muy daayira fédération Majmahun Nurayni muy daayiratu Minanu Baaxil Xadim sëriñ góoraloo jiite ko daayiratu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sëriñ Fallou Diop jiite ko daayiratu jannatul wala xadd karam naa sëriñ Baye Ndiaye sëñ Abdoulaye Ndiaye jiite ko daayiratu Munawiru Sudur moom sëñ Ibrahima Loum mii moo ko jiite daayiratu soppay soxna Jaaratulaahi moom itam sëñ Abdou Diop mii ñu feggool moom moo ko jiite te daayira yooyu yëpp ñoo daan ànd liggéey bi naka jekk kon ñu ngi leen ci woo di leen ci soññ bu baax a baax taxawaay yi nga xam ne daan nañ ko ci am ñu ngi leen ciy soññ luñ ci mën a yokk nañ ko ci yokk te programme bi incha allah buñ xëyee 8h lay tàmbali waaye bu ñu sëlmalee timis incha allah rabbi taala bu ñu sëlmalee gee foofu la programme bis bi di yam incha allah rabbi taala jërëjëf sëñ Mamor ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu ku dul moom mu dooli laa dimbali ci barkeb Sëñ Tuubaa kon dañuy wàcce foofu sa kàddu ñu dikk si Baye Moulay Diagne jëwrin wala ñu ñëw si Serigne Moustapha Nguer Serigne Moustapha Sey mi nga xamante ne
moom daara yi nga xamante ne ñoo fa war a wàcce kaamil yëpp ci loxoom lañ ko teg muy jàngalekatu alxuraan dend ak Cheikh Ibrahima Loum Kër di jëmm ju baax joo xam ne yàllaa ko baaxal ñu ngi koy ñaanal tawfeexi sëriñ bi muy bis boo xamante ne Cheikh Ibrahima Loum mii feggoog man moo ko doon wootee di ci ñaanal way dawlu yi jiitu ji te nga xamante ne ñaanal leen nit deful lu ko gën moo waral sa teewaay fii tey ñu bëgg a xam njàng mi nga xamante ne moom lañ teg sa loxo ci maanaam tamit wax dëgg ci daara yi nan lay demee daal ñu jox la kàddu gi nga leeral foofu kon si Cheikh Moustapha kàddu gaa ngi noonu bisimilah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. waaw sëriñ Birane ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal jàmm ak tawféex di wax ci soloy bis bi rek ndax li kon ñëpp waxee rek mooy ñaanal way dawlu yi nag ñoom dañoo deseetul lu dul ñaanal leen ndax niñ leen di ñaanale ñun noonu la ñuy ñaanale kon day mel ne aw saan la rek bu demee dellusiwaat ginnaaw bu demee dellusiwaat nag da ngay fexe bay sànni wu rëy ndax bu dellusiwaatee mën laa jariñ dëgg la ndax bisu ñaan way dawlu yi moom alxuraan moo ci jiitu comme ni nga ko tege sama loxo ci lépp ndax maa jiite wàllum njàng mi man sax sama daara tàmbali na ba fi mu toll nii tàmbali na amub lim waaw ndax loolu moom naka jekk dañ koo baaxoo woon te it xam nañ ne ñun suñ bopp rek lañ koy defal ndax am nañ ci wayjur ndax suñu wayjur jiitu ji na te ku ci amul wayjur it am nga ci baay wala am nga ci mag wala am nga ci leneen kon damay jàpp ne suñ bopp rek lañ ko defal may soññ sama mbokki daara yëpp mbooleem ñi nga xam si ñoo nekk ca koñ ba te nga xam si ñoom daanañ ko ànd ak ñoom lu mel ne Serigne Cheikh Mbacke Gueye Serigne Cheikhouna Cissé Serigne Cheikh Mbacke Pakala ak Serigne Omar Diop ak ñi ko daan àndal ñëpp rek ñoo ngi leen soññi bu baax a baax di soññi sama mbokki sëñ daara yëpp ak képp koo xam si yaa ngi may gis ci image nga xam ne xam nga ne xam naa la maa ngi lay soññi it nga ci bis bi maa ngi soññi sama mbokki sëñ daara yi nga xam si ñoo tudd Majmahun Nurayni li xidmatil Quran nga xam ne mbooloom kuréelu jàngalekat alquran lañ ñooñu maa ngi leen ciy soññi képp ku ci mën a jàng kaamil barkeeloo ko ci ak lu mu ci mën di doon soo ma woowee téléphone incha allah lim bi daañu ci jot bu soobee yàlla kon daal na ngeen xam ne ñoom desee latuñ leen dara lu dul ñaanal leen ndax sëñ Tuubaa sax dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne ñoom way dawlu yi boo leen laajoon lañ gën a bëgg ci àdduna muy dellusiwaat ba mën fay jëf lu leen jëriñ ëllëg kon ginnaaw yàlla dogal na ñun ñoo fi nekk nag kon ñun dañoo war a gën a góorgóorlu gën a takku gën a laxasu ci xam ne xëy ni fii ab tool la rek bàyyi doo nga ñu fendi kenn ku ne boo bàyyee bu saw sas jeexee da ngay ñibbiwaat te boo ñibbiwaatee da nga soxla loo dundee li ngay dundee nag fii nga ko mën a liggéeyee ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne ñett yi moo dul dog mooy doom joo jàngal bam xàmmee boo liggéey mu di la ñaanal wala sarax boo xam da nga koo sarax woon nit ñi di ci jariñu ba tey wala loo xam da nga ko fee bàyyi woon muy lu mel ne daara wala loo xam si nii nit ñi daan ci mën a jariñu ci wàllu xam-xam kon ginnaaw yàlla dogal na ñoom jiitu ji nañ ñun ñoo fi des kon nañ gën a góorgóorlu lu baax ci xam ne suñu bopp lañ ko defal di ñaan yàlla suñu borom it bu ëllëgee ñun ñii xam nañ ni xel ne dañuy dem waaye kon suñuy doom mën ñu koo defal ndax mbir moom leb la rek loolu leb rek lañ lay fay kon ginnaaw ñoom way jur yaa ko tàmbali woon ndax li mu wax rek sama way jur la woon ak way juram ca moom way juram mi ngi fi yàlla gën a dolli kàttanam amiin barke Sëñ Tuubaa gën ko wéral gën ko sàmm gën ko aar bu baax a baax waaye teewutit loolu la ànd boobu mooy dox ba tey ba yàlla dogal tey ji ñu di ko ànd kon loolu moom sant yàlla dong lañ ci def te it xam nañ ne lu baax la ndax bu du woon lu baax du egsi fii kon ñu ngi leen ciy soññi bu baax di leen wax daal bis bi yàlla kese moo tax ñu def ko jàngal xuraan lañ ci jiital teg ci xasida ak salaatu ala nabi lu waay man ak foo ko mën a defee suñ ci mën a jot baax na suñ ci mënta jot it nga xam ne def nga ko te yàlla rek tax nga yéene ko way dawlu yi waaye loolu rek moo ci am solo yéene way dawlu yi rek ndax loolu rek moo tax ñu di ko def te ñoom it amuñu lenn luñ leen desee lu dul ñaanal leen kon nañ sax ci ñaanal leen bu baax a baax kon daal maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññ mbooleem kuy jàngal alxuraan te xam ne bis bi ñoom ñoo ma gën a xam njariñ li ak solo si ndax yàlla wax na ko ci alxuraan ba tàyyee kon su boobaa moom li ci am solo rek mooy nañ ko def ca jiital ci yàlla ca sellal pas-pas bi ca sellal yéene ji benn xul wallaahu bu sell rek mën naa def lu ne asemaag ay kaamil ñu sell kon nañ ko sellal bu baax ca xam ne suñ bopp lañ ko defal ñaanal ci way dawal yëpp yàlla dool leen yërmande ak njéggal
ci barki Seexul Xadim. ñaata kaamil lañ jot a wàcce ak maam bi ngeen commencé ba léegi ndax am na yu ngeen jot a jàng wala commencé gu leen njàng mi. ñun biñ tàmbalee jàng ak léegi jàngagul na ñaar fukki kaamil ak benn fi mu toll nii. waaw ca xam naa incha allah maanaam dana ko ndax incha allah fekk bis ba dañuy jàng rek. waaye man sama daara rek jàngagul na ñaar fukki kaamil ak benn. ñaar fukki kaamil ak benn. waaw jàng ñu commencé depuis kañ. waaw ci ñaari semaines yi passé rek ndax dañuy def alxames ak ajuma rek la ñuy jàng. ndax bis yi ci des dañuy jàng. waaye ñaari daanaka buñ àllarba ji alxames ajuma daañu ciy wàcc fukki kaamil. kon ñaari semaines yi passé lañ ko tàmbali woon. buñ tàmbalee àllarba alxames ajuma diggante ñetti fan yooyu mën nañ cee wàcc fukki kaamil. nga xam ne kon jàpp nañ ne fanweeri kaamil yi mën na dana mat moom incha allah ndax beneen semaine bi ñu jëm incha allah daañ jàngaat loolu. waaye nag li ma waxoon rek alxuraan moom lu mu bari la ci am solo rek mooy sell gi kon yàlla nañu yàlla dimbali ba muy sell ca ñu mën koo jëriñoo ca ñu yéene lépp way dawlu yi ndax ñoom loolu dong lañ fi desee kon daal maa ngi soñ sama bopp di soññi mboolem sëñ daara yi képp koo xam si ne xàmmee nga ma wala gis nga ma wala mas nañoo bokk teraanga wala mas nañoo jëflante maa ngi la ci soññ ci bis bi nga xam ne loo ci def lu ne sa bopp nga ko defal ndax maanaam li teew sama xel lépp dama ko mën a wax waaye daal képp kuy jàngale rek woo nañ la ci waaw képp kuy jàngale téere bi rek woo nañ la ci képp koo xam si ni yor nga kurus ca man ci salaatu ala nabi it woo nañ la ci képp koo xam si ni ak xasida boo mën a jàng it woo nañ la ci kon ñun baywuñ kenn woo nañ ñëpp moo xam góor la wala jigéen la képp koo xam si ni mën ngaa boole araf ak morom ja daal na nga xam ne loo ci def lu ne sa bopp nga ko defal ñu la ci woo bu baax a baax incha allah kon dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Saliou Nguer. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké sama borom bàyyi ko fi ñaanal mboolem kilifa yi diini fi bàyyi ko ci jamono bii suñu borom tàbbaleen ci àjjana firdawsi te jéggal leen te jéggal ñu ci barkeb xasida yi. jërëjëf. ngeen gisee sunu jataayu tey jii xam ni sëñ Ibrahima Lo mi nga xam ni di suñu soppee nit ku baax. di woote bis bi nga xam ni at mu jot mu di ko def di ci ñaanal way dawlu yi. di ko ànd ak mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkk ci quartier bii di Jannatul Firdawsi. rawatina doomu ndey bee toog muy sëñ Mamour Fall. ak sëñ Moulay. ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk bis bi. sëñ Bassirou Seye ñu ngi lay siyaar baax. Cheikh Moussa moom mi nga xam ne moo jiite alxuraan ji mu tam ñu ngi koy siyaar baax. xanaa di soññee rek ci mboolem jànkati xasida yi nga xam ni am nañ dañu nag ak sëñ Ibrahima. sëñ Ibrahima ak leen di fàttali bis bi. bis bi nag du bis boo xat bis bu yaatu la. dëgg la ba tax na ñu ngi woo mboolem jànkati xasida yëpp. sëñ Mbacke Ndiaye ñu toog jàkkaarloog noonu. sëñ Mbacke nga xam ne bis bi fi lañ ko fekk. di ci woo sëñ Moustapha Nguer mi nga xam ne sunu mag la yàgg nañ ko ànd ak moom. ak sëñ Mor Seck sëñ Baara Seck ñoom. ak sëñ ak mboolem jànkati xasida ñu ngi daan àndal ñëpp. sëñ Moussa Jabaay waaw sëñ Moussa Jabaay ak sëñ Thierno Loum. sëñ Abdoulaye Jabaay. ak mboolem jànkati xasida yi nga xam daal sëñ Ibrahima am lante nañ ñoom. dëgg la. ñu ngi woote ci sunu cadre itam. ngir xasida yi nu bokk. ndax sëñ Ibrahima yaakaar naa lu ko nit defal rek ñun la ko defal. yéen la ko defal waaw. ba tax na sax lañ bëgg a ñëw ndax sa digganteeg moom. dafa mel ne lu yàgg la. waaw sama xarit la. waaw loo xamante ne soppe la. bëgg nañ ci min sama groupe soppi yi nii. waaw bokk na ci président ñi ko jiite. waaw ndax bis bi laataa may toxu si fii. daanaa jóge jàkk njógu di ñëw fii di ko ànd ak moom. di ko jàngal lu yàgg. jàng naa ko yaakaar naa la toll ci juróom-ñaari at. macha allah may door a ñëw fii di ci ànd ak moom. mu nit ku baax koo xam ne itam fu ma mës a nekk fekk na ma fa. dëgg la. sama bis bi nga xam ne moom laa daan taxaw di ci sant sëñ Touba. góor saa bu ñëwee alalam ak léppam ak ñooñam da koy génn. def ci bis waaw moom daa baax. nit ku baax la. waaw nit ku baax la. aw ma fayam. dëgg la moo tax nag bisam bi itam lépp loo xam ne lebal naa ko nit. nga fay la ma ko ci bis sëñ Ibrahima bi. xam nga sëñ Ibrahima sama diggante ak moom. dafa amul leen lu mu bàyyi ci jëmmam léppam la ma jox. waaw dëgg la. lu ma xewe la ñoo fay jëkk ñoo fay mujj. maa ngi sant bu baax mboolem quartier bii nga xam ne moom la ma yàlla dimbali ma dëkk ak ñoom. di ci jiital sëñ Cheikh Mbacke Pakala. ak sëñ Cheikh Gaye ñoom ñi ak mboolem kilifa yi. nu fi dëkkee ba tey jii jàpp gi nga xam ne moom la ñuy jàpp jàpp gu bees ci ñoon la jàpp gu mag ci ñoon la jàpp goo xam ne sëñ Tuubaa rek ak xasida yi lu ma woote lu mu néew dañuy bàyyi seen yite yëpp ñëw fekk suñu ànd ci ak ñoon kon seen bis sama bis la. waaye nu ngi siyaar baax Cheikh Abdoulaye Nguer sama mag yi nga xam ni moom laa dëkkal
yàlla dogal na mooy borom diiwaan bi ñu nekk. ñu ngi koy siyaare bu baax. mu doon jànkatu xasida boo xam ne ci ginnaawam la ñuy toqee. ndeysaan ñun ñii di jàng ñëpp suñu Moustapha Laat jërëjëf. mu ne fële ci réewum Espagne. te wéral yàlla dogal moo ñu toq ci xasida yi. jërëjëf. mu demee ñu nekkal ko fii. kon moom tam ñu ngi koy sant bu baax. bi mu ko fekkee. di ñaan bu baax rek sëñ Ibrahima bis bi daal. lu nu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu. amiin barke xasida yi. waaw bis bi moom ñor nañu lool wax dëgg yàlla yittee nañu lool. ndax bu nu xëyee jàng alxuraan. durus xasida yi. bu ngoonee bu nu añee ba noppi jàng ci xasida yi bu ñu julli timis. loolu mooy ndigal li nga xam ne sëñ Ibrahima moom la jot te at ma jot noonu lañ ko baaxoo di ko defee kon sëñ Mbàkke itam ñu ngi lay soññ bu baax. nga soññ ci jàngat xasida yi bu baax a baax a baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf Serigne Saliou Nguer jànkatu xasaayit ñu ngi koy ñaanal tawfeexi Serigne Touba suñ borom guddal aw fanam bu baax te dolli ko yàggal ko fi ci barkib Serigne Touba moo magam ju baax ji mu feggool ak rakkam ji ñu ngi leen di ñaanal tawfeexi Serigne bi ndax na ngeen xam ne lépp lu ngeen man di nekk li ngeen nekk moo gën lépp lu waay nekk yàlla na leen ku tedd ki wàllu ci barkib Serigne Touba kon dañuy jox suñu baay mu laay di ku baax moom it wax dëggal di jëwrin mu ñëw ci wàllum soññee ci daayira bi nga xamante ne moom lañ bokk muy daayira Waqfu Lillaahi ak yeneen daayira yi mu feggool yëpp. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku di ñaan sunu borom mu defal nu tawfeex ak sutura ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra barke Cheikh Massamba Diouf Sam mu mel ni dañoo daje fii ci kër Cheikh Ibrahima Loum di fi soññee bis boo xëy ni yàgg na koo amal muy ñaanal way dawlu yi te may wax ni ñaanal way dawlu moom kenn ku ci nekk war na cee taxaw ndax moo fi des ci àdduna ndax ku mën a doon ku nekk boo demee di nga ko soxla te ñaanal gi nga leen di ñaanal ñoom dañ lay ñaanalaat nga yàgg fa kon Cheikh Ibrahima jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal nga yàgg koo taxawee te yàgg koo fekke ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima barke Sëriñ Tuubaa waaw mu mel ni ñun dañuy jëm ci wàllu soññee gi nga xamante ni si rek dañ koy yaatal ngir mbooloo yi nga xamante ni si ñoom lañ àndal te xamante ak ñoom ñëpp ñu mën a teew si ci bis bi nga xamante ni si mooy bisu ñaanu way dawlu bi te ñu koy defee ci kër Cheikh Ibrahima Loum te jóge woon ci ay maamam ba agsi ci ay waajuram ba agsi ci moom mii yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu yàgg koo taxawee ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp mu mel ni daayira bi nga xamante ni si yàlla dogal na ñu ànd ko muy Waqfu Lillaahi ci njiital Serigne Birane Niang ñoo ngi koy siyaare moom it di ko ñaanal ndaw lu yàlla dimbali loolu mag ñi di wax naan ndaw bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag mu ne yàlla dimbali na ko ci kon noo ngi koy ñaanal mu yàgg moo ko toftalam Serigne Moustapha Niang di ko ñaanal moom it suñu borom dolli ko xéewal kon mu mel ni bis bi ñu ngi ci soññ mboolem daayira yi nga xamante ne si ñoo aju fii ci Daaru Karim wala ak Firdawsi gii nga xamante ne si maa ngi ci jiital Waqfu Lillah di ci teg daayira Jasbul Xulóob ak Minanu Baal Xadim bi ñu wax ni Serigne Góoraloo moo ko jiite ak Kansul Muhtadina gi nga xamante ne si Serigne Mouhamad Dramé moo ko jiite ak maanaam mbooloo mi nga xamante ne si sosuwaat nañ ci Daaru Karim gii ci sama koñ muy ànd defar sunu gox maa ngi soññi ñëpp di woo ñëpp ci bisub Serigne Ibrahima Loum bi nga xam ne mooy ñaanal way daw te kenn ku ci nekk waran koo taxaw soññee ñu jàppale la ci Cheikh Ibrahima yàlla dogal ci coobareem mu jaare ci moom mu di ko soññee kon maa ngi leen ci soññ yéen ñëpp bàyyiwuma kenn képp koo xamante ne si xamante naa ak yow wala su ma waxee nga def wala su ma la yónnee nga dem maa ngi lay woo Serigne bisub Serigne Ibrahima Loum bii di ñaanal way dawlu yi mu tombeeg le 26 kon noo ngi ci soññ ñëpp bàyyiwuñ kenn na ñëpp ñëw sëñ daara yi nga xam ne yàlla dogal na ma xamante ak ñoom itam maa ngi leen ciy soññi mën naa ci tudd ku ñuy wax Baye Mour Cissé ca Guédé sëriñ Abdoulahi Niang doomu sëriñ Sadikh Niang ca Guédé yor daara moom it maa ngi koy soññi ak it mboolem ñi nga xamante ne si ñoom lañ dëkkal fii ci suñ gox bii di Firdawsi ak Daaru Karim ku ci mel ni sëriñ Baba Ndiaye ak mboolem daara yi nga xamante ne si moom lañ ci àndal ndax moom buñ ko tuddee mel naa yóbbaale ñi ci des ñëpp ndax moom saa bu ñuy def dara di koy yónnee ci moom lañ koy jaarale mu soññ ko ñi ci des ñëpp di ci soññ kilifa yi nga xamante ne si itam yàlla boole nañu ak ñoom ñu jaxasoo ak ñoom mën naa cee tudd sëriñ Saliou Mbacke moom sëñ Modou Faty Khary ak sëñ Maam Fallou Mbacke ak mboolem ñi nga xamante ne si ñoom lañ jaxasool ñëpp ñoo ngi leen ci soññ di leen ci yaakaar ñu ñëw ci bis ba di ci soññ itam ki nga xamante ne si mooy sunu chef de quartier ñu koy wax Baye Mour Cissé ñoo ngi koy soññ moom it mu yaatal ko lu mu ci man na ñëpp ñëw rek ndax lu yaatu rek lañ ci bëgg di ci soññ itam maanaam
maanaam sécurité bi nga xamante ne si yàlla dogal na ñu ànd ak moom ci ànd defar sunu gox te Cheikh Ibrahima Loum mii xam ko ndax mbooloo ku leen woo war ngaa woolu leen sécurité war leen a aar kon ñoom it ñoo ngi leen ci woo bu baax ci njiital Serigne Moustapha Cissé kon bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn ñëpp daal ñoo ngi leen ciy woo ngir jëmmi yàlla ci nga xamante ne si moo tax Cheikh Ibrahima Loum mii di ko woote te Cheikh Ibrahima da cee wax lu wér loo xamante ne si kenn ku ci nekk xam na ko ci jëmmam ji muy lu baax rek la ci jublu kon lu baax loolu mu ci jublu nun ñëpp nañ ko ci jàppale ngir jëmmi yàlla ji ak yonent bi ak Serigne Touba te xam ni maanaam ñaanal way dawlu ni ma ko waxee léegi rek kenn ku ci nekk ci nun Cheikh Mouhamadul Moustapha mi wax na ko léegi ñaan moom wala jëf ju dogul ci nit ku fi bàyyi ko mooy nga jëmbat garab mbaa nga bënn ab teen mbaa nga bàyyi fi doom ci jàng alxuraan tey jàng alxuraan saa su nekk wala ay xasida di siyaare nag Serigne Saliou Nguer mii nga xamante ne si yàlla dogal na muy jànkatu xasida bu mag sëñ Saliou Nguer di ko siyaare di ko ñaanal ak sëñ Mouhamadul Moustapha mii sëñ Mouhamadul Moustapha Nguer mii sax moom laa jëkk a xamanteel ndax suñ daayira bii may tudd nii moom da ci daan ñëw di ca jàng si kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal di siyaare sëñ Mamor Fall bi ma feggool ak sëñ Abdou Diop mii nga xay ni daayira waqfu lillaahi moom la yàlla dogal moo yor kaddu gi nga xamante ni si moom fu ñu dajee moom la ñuy jox kaddu googu mooy jàllale programme bi yëpp ñoo ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko kattan ak wér moom it li ma wax léegi ci Cheikh Birane mii rek ndaw la loo xamante ni si ndaw lu mën a ànd ak mag la ku yàlla dimbali mu am ay teggin kon ñoo ngi leen di soññ yéen ñëpp bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp ñoo leen di soññi daal ci bisu Cheikh Ibrahima Loum bii nga xamante ni si maanaam saa su nekk saa bu ci paree ren ma ngi koy waajal déwén saa bu ci paree ren ma ngi koy waajal déwén te bis bu suñu borom nangu noonu lay mel dégg nga ko wax na ko ci biiri waxam ba muy door ay cafetière café lañ daan tàngal léegi képp ku yàlla dogal nga teew ca bis ba te xam bis bi ni meloon di nga xay ni maanaam liggéey bu suñu borom nangoo ngi nii ndax mi ngi gën di kawe saa su nekk kon yàlla na gën di kawe te it kenn ku ci nekk xam na ni kawe gii mu kawe nii moo waral lii am ndax lii daawu ci am kon yàlla na gën a yaatu yàlla nu suñu borom gën a defal tawfeex doole nu sutura defal nu xéewal nu fekki ko ay ati at ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra barke Cheikh Massamba Diop ñu ngi leen di siyaare bu baax di ñaan ngeen doole noo defal tawfeex doole noo ñaanal nun ñit suñu borom defal nu tawfeex nun ñëpp ba bis Cheikh Ibrahima Loum bii saa bu ak seetee Serigne Saliou Nguer mii ni ko Cheikh Ibrahima Loum dimbali ma lillahi wa rasul bu bàyyi ma def ko bu déwee ne keneen def ko yàlla na suñu borom defal tawfeex ba ak foofu jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax suñu baay mu laay di la ñaanal tawfeexi Serigne bi ndax ñi daje fii ñëpp moom lañ bëgg te yàlla nañu ko Serigne bi nangul ci barkeb Serigne Touba kon dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Moustapha Nguer mu tijji ci bàkk bi muy li nga xamante ne tamit wax de mooy xaside yi su noppee ñu jàll ci yeneen ndax bis bi mënta doon bis boo xamante ne bu cëkk lay doon ndax dayob bis bi moom moo toll noonu kon dañu jox Cheikh Moustapha jànkatu xasaayit mu tijji ci mu may ñu ay bay tuuti rek doog a dugg ci waxtaan wi kon Cheikh Moustapha bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi bima yasraul asana qad faja bijahi afdal liman lillahi qad laja rabbi bima yasraul asana qad faja bijahi afdal liman lillahi qad laja hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriyal yawma nuran sati'an mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi ngisbi kulli bi kala adu ilahi lasi hamad mawahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara raxmaanu xab li jamiil xalqi raxmata man yuxni ani sarri man qur'aanahu xara hudumatal mustafa an kulli mafsadatin waltarhamil xalqa ya man jaadahum bada ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami'al wara ya hadiyan dada mahawta ma khannaha
وقلب من درار بجاه أفضل لمن لله قد لجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke yow faaw nga dikkal ñu ci soloy bis bi ni mu toll ak nan nga ci fas yéene ànd ak nit ñi ci wax daal ci kii bi maanaam ci taxawaay bi daal. ok ok jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nag. nuyoo beeg siyaar bi ñu si jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha. yàlla na ko fi sëñ borom yàggal. waaw sëñ bi mu mel ni bis bi de wax dëgg yàlla. sëñ Ibrahima Loum mii xam ni moo koy taxawee. yàlla boole ñoo moom. yàlla dogal nag taxawee na ko ay at yoo xam ne yu ñu xam ñun. yoo xam ne dañuy dem di ko ànd ak moom. waaye niñ ko gisee daal mooy bis bi ren jii niñ ko wootee nii mel na ni bis bi moom waaw musta waaw ndax ñor na ko gën na koo ñor daal ndax mën naa ni at yi yëpp ñor na ko waaye nag ren da koo gën a faw xa waaw daa yokk sa ñun ñi xam ne yàlla dogal ñoo koy ànd ak moom it ñu itam gis nañ ni taxawaay bi mu si taxaw dañoo fas yéene ñu itam ni mu yokkee jéegoom ñu yokk ni suñu jéego ñu yokk taxawaay bi ndax bis bi mu ko dalee woote ba léegi mën naa ne ay njariñ rek lañ si gis ndax ñu itam gis nañ ni yàgg nañoo dem di ko wuy ji waaye wallahi xasim saa yu ñu sa jógee itam ak yokkute rek lañ siy gis waaye nag bis bi moo toll noonu ndax ñi mu koy defal sëñ Moussa mi yaakaar na wax na ko fi léegi ñooñu ñu ko mat di defal lañ dëgg la ndax ñoom amuñu lu dul ñaan dëgg la kon daal bis bi moo ngi noonu ñoo ngi si woo suñ mbokki jànkari xasida yëpp nag comme ni ko sëñ Saliou waxee rek ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal gox bi yàlla dogal ñu ñëw daan ko taxawee ñëpp ñu ngi leen si woo ak mbooloom foofu jànkari xasida nekk rek ndax bis bi moom moo toll noonu muy kiy yëkkate kiy durus ñëpp nag ak kiy kuréel ñëpp bàyyiwuñ kenn waaw comme daal noonu daal lañ ko gisee yàlla na ko suñu borom yàlla nañu suñu borom àggaleeg jàmm rek ba lépp taw feexe jaay Rasulullah barke Xaadim Rasul jërëjëf Cheikh Moustapha si njàng mu neex mi te am solo ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa suñu borom dolli laa dimbali te wéral la yàggal taxawaay bu baax a baax ci barkeb Sëñ Tuubaa kon ñu ñëwaat ci Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne ginnaaw yàlla ak yonent bi ku tedd ki Sëriñ Tuubaa moo waral jataay bi tey muy bis boo xamante ne yàgg na koo def di ko woote comme ni ko Sëñ Mamour Fall waxee léegi rek bu ma juumul am na 20 fukki at ak lu topp ñu ngi lay jox kàddu gi Cheikh Ibrahima. waaw jërëjëf Serigne Birane kàddu gaa ngi noonu bisimilah. ci kàddu yi nga xam ne moo fi jaar yëpp di ci am mbégte bu baax a baax a baax rafet na lool macha allah taala pas-pas yi nga xam ne moo ko laytaay yàlla na ko suñu borom àggale bu baax a baax rek. xanaa rek di woo bokk bi nga xam ne moom ñoom lañ bokkal deret muy ci sunu néegu waajuru gooy muy Serigne Massamba Loum ak sëñ Ibrahima Loum muy mboolem ñi aju ci famille Loumène ak nu ci waaye mën a adoo rek ñoo ngi leen ci woo ba xam ne gannaaw leen ci woo baax a baax gannaaw nag bañ ci jiitalee sunu waajur yi xam ne mooy sunu kilifa muy Baye Thierno Loum ci diwaanu Dakaaru Ndiaye ñoo ngi ko ci woo baax a baax ak sunu doom bàjjan boo xamante ne dañ ne bis bi maanaam bañ seqee jéego man ak Moustapha mi moo ne sunu wet muy soxna Njole Diouf di sama doomi bàjjan di ku ma bëgg loolu ku ci am taxawaay nga xam ne maanaam xew soow bi ñu daa defar ci laaxi sax moom moo ko sasoo di ko indi waxtu wu ne moom itam ñu ngi ci diiraan daara jëlo ñu ngi ko ci sant bu baax a baax jigéen la waaye taxawaay góor la taxawee di ku ma taxaw ku ma fonk lool wax dëgg yàlla maa ngi ko ci doole di soññi soxna yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi ci seen taxawaayu rafet ak seenu jàppale ñu ak sunu waajuru ji nga xam ne mooy Yaxa di Ngom waaye loolu lépp li ñu wax rek mooy lépp ñoom la tegale bu jubee rek lu ñëwee day jub ndax rak yeeg ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ci biir bisi maam Thierno lu xëy na daa guddee rek waaye moo tam ci war a taxaw jëdee ci lay bokk waaye ñoo ko fi teewal xam ne daal ñun ñooy bàyyi faalu jëwriñ ñi ñu seqal liggéey bi yëpp ñun ñooy seen ndaw ñun leen yónni ñu ngir ñu taxawal leen xam ne mbooleem famille bi ak mbooleem dëkk ak soppe yi rek dañu xam ne bis baa ngi noonu bis bi nag mi ngi amee alarba bi ñu jëmbale see fii ci suba jantul Firdawsi di pàkkub Serigne Mañaaw Gay di ko ñaan tam suñu borom dooli ko ak leer waaye yàggal fi ak njabootam ndax kat makkaan moo ñu ko njëkk a jox fi ci Touba muy Serigne Mañaaw Gay moom Serigne Modou Lamine Gay nekkoon suñu xarit lépp it la ko war a sax mooy teraanga liggéey moo indi makkaan mii nii di ñaanal xalifam di Serigne Maam Cheikh suñu borom yàggal fi ak Serigne Cheikh Gay di soññee rek ci bis bi te ñu gën koo sellal ndax man li ma xam mooy bis bi kat ñun liñ ci yite mooy sell
ak yiwu dul jeex moom lañ soxla waaye lu ci sellu rek lu ci dëggul ngërëm rek ñun soxla wuñ ko ci kon nañ xamee liñ ci bàyyi mooy ngërëmal yàlla moom lañ ci ñaanal way daw lii waaye lu dul ngërëm yàlla ñun woote wuñ ko ci soxla wuñ ko ci kon ñi ngi ciy wootam nañ xam ne ku ci dikk rek loolu lañ la woo man nag li nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga ci bis ñun la fee mooy sa buntu ba mën a liggéey Sëriñ Tuubaa jabalee fa nga mën a am ngërëm dëgg la kon ñi féete woo waañ nañ xam ne waañ la ñi féete woo jàng noonu xam ne ñu féete dus noonu la waaye di jaajëfal baax sama xarit di Serigne Saliou Nguer Serigne Moustapha Serigne Abdoul Ahad damaa amu ci ñoom sago dëgg la wala ndeysaan ndax dama bëggul lu dul Sëriñ Tuubaa xasida yi waaw dëgg la de te moom lañ bëgg moom la ñu dund te man ko lool te wone wuñ ci tiitar wuñ ci joxuñ cati baaraam ndax bis bi kan maa ngi lay leer ne maanaam rajo bi foofu moo ci takku ba léegi matériel la moo fay ñëw alal la moo fay jiitu ñoom ñi ñëpp jërëjëf maanaam ñun bis bi maanaam dañuy xëy na woote lañ ci feetewoo rek waaye lépp ci jëwriñ yee ko def waaye nag ñoom dimbali nañu ndax nangul nañuy woote bi kon yii leen suñu biram nañ ci soraale ñun ñu mën cee barkeelu waaye nañ xam ne li fay def ñoom ñoo ko fay def waaw di sant bu baax Serigne Moustapha Seye mi nga xam ne moom mën nañ ni sunu doomi ndey la dëgg la loolu la yàlla dogal loolu moom mën nañ ci ca ba dara du dara mën nañ ci seede nag moom la woon te ba ilaa yemi sanxita loolu lay am dëgg la bu yeboo ñu ne daara mooy sunu daara sunu njaboot ñëpp ñoo leen jàngal alxuraan bañ mokkal dëgg la te mosu ñoo taxaw mu ne laaj ñu benn dërëm. dëgg la di nuyu ñu di ko tooñ di ko yàqal te muñ lu bari ci ñun. ndax ñun ku ñu mën a comprendre rek maam doo mën a def ak ñun. ndax dafa am lu ñu yàlla natoo. te mu comprendre doon ku ñu déggal nag. duñ ko xam ne maam du dugg lu mu laajut. ñun ñi nag ñu doyloo ko ci côté bu ci nekk. du ko baax waaye nag loolu moo seenal la si jotaay bii. maam ñi daje fii ñëpp. sunuy sang lañ sunuy sëriñ lañ. pas-pas lañu boole. te teg sëriñ bi suñu kanam te loolu day gën di yées rek. jërëjëf kon ñi ngi sant bu baax sëriñ Moulay. sëriñ Abdou Diop di ko ñaanal loxoom bi nga xam ne moom moo ko dal yàlla na ko suñu borom wéral te saafal ko. di saare sëriñ maam Thierno Seck bi suñu gannaaw. communicateur sëriñ Assane Gueye. Karbala moom daal sax day jël kaddu day jël kaddu. tubaarikallaa daal ndax maanaam am na yoo xamante ne war naa jàllaat ci suuf. te moom moo yor liggéey boobu sëriñ Assane Gueye Karbala. man daal li ma ciy wax mooy. nañ xam ne ñun ñoo dakk yàlla. ne moom lañ dëmmal. suñu borom nag boo ko jubloo nag faw nga am foo nekk kon nañ xam kiñ diir mooy kan ak lañ mooy fa tax a jëriñu bis bi nag sunu borom gërëm na ko nangu na ko giñ na ko Sëñ Tuubaa dëgg la wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Cheikh Ibrahima Loum ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal tawfeexi sëriñ bi suñ borom doon li laa dimbali te wéral la bis bii nga yàgg koo woote ñu yàgg koo wuy si ànd koog yow kenn bañ a manqué ci barkib Sëñ Tuubaa ndax sëñ Basirou jërëjëf sëñ Basirou yow it xam naa yow la ñu waroon a njëkkee Waar wi TV waaw Waar wi TV sëñ Basirou si la ñaanal moom it lii yow doon ay matériel mel ni rek njuumte rek la ak it xel mu sedd waaw jërëjëf ndax yow lañ jàkkaarloo nga jàppale ñu ci taxawaay bi jërëjëf ñi ngi ñaan ci barki Seexul Xadim daraja sëñ Mbàkke Buso yàlla na doon ay télé yu dul jeex jërëjëf yàlla na yokku te yàlla na nga ko muurloo bu baax a baax jërëjëf sëñ Bassirou te xam ne yii day lu am solo ndax lu baax dañ ko war a yaatal ba mu yaatu ba ñëpp xej ci dëgg la kon sëñ Bassirou ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax Serigne Saliou bi ma la ko waxee rek da nga ne noo ko bëggee ndeysaan loolu yëg nañ ko suñu xol baax a baax ñu ngi fosante yow kóllëre bu baax a baax ngir jëm sëñ Tuubaa te ñaan lépp sotti rek moom daal sëñ Abdoulaye li ñu ko waxee rek moom yëf yi moom sëñ bi daa mel ni xol sedd na daal yàlla nañ suñu borom may tawfeex ñu fekke ko te lépp it ni gën nam daa jaar rek mu gën a kawe jërëjëf moom daal na gën a baax rek incha allah jërëjëf Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ñaanal tawfeex sëriñ bi kon dañuy jël kàddu gi jox sëñ Assane mi ndax bari na yoo xamante ne yu war a jàll si suuf la tam moom it mu war koo jàllale sëñ Assane Karbala di ko bokk ci daayira Waqfu Lillaahi bokk ci communicateurs yi mooy njiit li sax moom sëñ Assane ñu si wàllu wi nga nekk rek nga soññee képp ku ko yëgul doo nga jox ko fii ak kàddu mu war koo yëg kon sëñ Assane kàddu gaa ngi noonu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Waqfu Lillaahi dara yi bis ëpp ko solo bis gënu ko baax nekk bis boo xam ne dañ ci ñaanal ñi nga xamee ñoom la suñu borom dogal ñu jiitu mu mel ni ñaan gi nga xamante ni si ki ci kaw suuf daf leen koy ñaanal day dëpp di ñëwaat ci ñoom kon bis la boo xamante ni si ku ci amul papa am nga ci mag wala nga am ci rak wala nga am ci dara Serigne Ibrahima di ko taxawaay boo xamante ni si am na solo lool am ci yéene joo xamante ni si mbindeef muy taxaw ci kaw suuf amu ko ci waaye loolu lépp li ko waral ak li ko jiitu ak mbaaxam defe na ñi toog fii ñëpp xam nañ ko kon sëñ Ibrahima bis bii rek la war a mën a taxawal bis bii rek la sëñ Ibrahima war a mën a am ndax bis dëgg bu jubee day nuroo ak borom te bis bi nuroo na ak Serigne Ibrahima jëmm ji koy taxawal kon loolu lu am solo la xanaa fi ñuy taxawale rek mooy di ci woo ñëpp ñoo nga xamante ni si war nañ koo yëg en tant que chargé de communication Waqfu Lillaahi daara ouvrier yi
ñi ngi yëgal ñëpp ñi bokk ci daayira Waqfu Lillaahi ak fépp foo mën a nekk cërib jullit cërib taalube ci ay wax ashadu an laa ilaha illallah wa asadu muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci bis boobu nga xamante ni si Serigne Ibrahima Loum mi ngi koy amal le 26 février voilà ñi ngi ciy yëngu depuis bañ ko yëgee ba léegi depuis ba mu jàllee daaw sax ba léegi ñi ngi ciy liggéey comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek ndax bu jàllee suba incha allahu taala ci ginnaaw suba la ciy commencé waat ñun ñi nga xamee dañ koy ànd ak moom ca fas yéene lu mu ci am ñam ko cet ni muy commencé rek noonu la ñuy commencé fi muy daanee foofu la ñuy daane waaye daal ñu ngi woo képp koo xamante ne sii yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa sallam muhammadu rasulullah rawatina nag ñi ngi ciy jiital mooy ñi nga xamante ne si ñooy Waqfu Lillaahi daal ouvrier yi organisateurs yi ñu ngi leen di woo ci liggéey bi di wax ni ko sëñ Ibrahima Loum waxee ñu war a tàmbali bis bi incha allahu taala talaata ja ngoon lañ ko war a tàmbali ba àllarba incha allahu taala ca buñ jullee timis ba pare kon ñi ngi woo képp koo xamante ne si da ngaa aju ci li nga xamante ne si moo di organisateur Waqfu Lillaahi wala bépp daayira boo xamante ne si boo mën a bokk te war a takk laxasaay ñëw ci liggéey bi ñi ngi soññi ñëpp di ko tàmbalee suñ bopp incha allahu taala ñu taxaw ci taxawaay boo xamante ne si am na solo torop kon foofu la ñuy yemale kàddu yi rek di sant Serigne Ibrahima bu baax di ko ñaanal bis bii lépp loo xamante ne si séntu na ko ci ay ngëneel yàlla na ko Serigne Touba def lim ci ñaan tamit di leen ci ñaanal liñ leen di ñaanal lépp yàlla na leen ci suñu borom jotale amiin barke Serigne Touba yàlla yàggal ko fi wéral ko ba mu yàgg koo taxawee ak mbooloo mi fi nekk yëpp. jërëjëf Serigne Birane ñu ngi lay ziare baax di ziare mbooleem ku teew ci jotaay bi soley bis bi moom daanaka lépp jàll na man nag fi may yëkkate sama kàddu mooy gaa yu bari teew fii xam nañ ma ci wàllu xidma bi maa ngi woo sama bopp di soññi sama jëmm ji waaye di soññi Serigne Mamor Fall mii toog di soññi Serigne sunu jëwriñ Baye Moulay Diagne mii Serigne Abdou Diop xam na ni ren am na ngant waaye ñu ngi soññi Serigne Bada Dieng ca Mbàkke Serigne Bada Dieng mii dëkk ci gox bi moom te ñu ngi koy soññi ci wàllum xidma yi Serigne Sidi Diop it fàttewuñ ko ñu ngi koy soññi ak waa këram ñëpp di soññi Serigne Gora Samb di soññi Serigne Gora Lo ak Serigne Cheikh Ngom ñoom Baye Fall yi nga xam ne ñoom lañ seqal wàllu xidma bi fépp foo xamante ni rek te góor yàlla war na faa taxaw ngir bis bi jag fàttewuñu Serigne Cheikh Kane ñoo ngi koy soññ bu baax moom itam ak mbooleem fépp góor yàlla nekk rek te xam ni boo teewee fa nga taxawee boo jëfee suñu borom dana ko nangu kon ñoo ngi lay soññ bu baax a baax ci wàllu xidma bi bu ko defee lépp noo xamante ni rek mooy jëmale bis bi ca kanam ñun ñëpp nañ ci maase di soññ tamit sunu mbokki soxna yi ci wàllu waañ wi ndaxte bis bi bu nee suba la dana ab liggéey bu am solo moo fay am ñu ngi soññ soxna yi ndax teewuñu fi waaye ñoo leen fi teewal seen kàddu bàyyiwun kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi jërë ngeen jëf yàlla ñu daje ngërëmu sëriñ bi saana ilahi bil munajaati wa abadan axna yadi xanaati saana ilahi bil munajaati wa abadan axna yadi xanaati dalla alaya alxullama wal awliya man laa yasaalu xuwati wa xawliya xasidati faaxat xasaida alkiram walitaxuudu abadan xayral maram hadiyati muxjilatun kullal malik kaana munaasiyan wa axsaahul malik maxa tawaajuhi nasaara allahu liya bila ilaha illa allahu ma tawaajuhi nasaara allahu liya bila ilaha illa allahu waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmatin wa hablahum maaraamu waltuf bina wa xawlina wa kun lana
وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم barke borom Tuuba macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal tawfeexi sëriñ bi. taamu leen Waarwi production si lépp lu jëm si wàllu multimédia audiovisuel électronique mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service mbokk bi da nga bëggoon entretien électronique maanaam nga am jumtukaay mu yàqu mu pan nga bëgg ko rétablir gaawal gaaw électronique sonorisation appareil bu mën a doon boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel waaw mani Waarwi production ak le PDG Bastila lii mooy seen domaine ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si même réew bu ngeen bëggatee couverture médiatique ngeen am cant ngeen am màggal ngeen am conférence de presse séminaire ngeen bëgg ko def en direct ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib waaye yam ñu foofu de bu ngeen di tourner clip wala sketch lépp lu jëm si wàllu vidéo ak location de sonorisation dernière génération neex son bu leer Waarwi production ma nga ca Madiana Mbaria bu ngeen amee cassette bu ancien bu yàgg vidéo brique lu méngootul ak jamono ji xarala yu bees yi ngeen bëgg ko nag def audio ngeen sotti ko def ko si clé USB Waarwi production moo ca mën ak le PDG Bastila da ngay woote gaaw si 77 571 74 10 ñu taxaw la si lépp loo itteew